Jama
ngi déglu Baol Média FM kàddu gi di bàyyeekoo fii ci Mbàkke Tableau Diaby xàll wu jëm Touba Baol Média FM. ودر ياسم وسن وعاين
واذكر خلاما لي وبنائي يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة خلي السعادة لي باغتنائي إني اعتداء زدني اعتداء زدني اعتداء بلا آلاء سبي انتفائي بلا جفاء طيب مسائي طيب أدائي يا ذا الوجود كن لي بجودي واجعل وجودي فوق الأداء هب لي ودادا كل المراد يا من أفاد بلا كراء حبيب رانا إن الغرار أبدى الزرار لكل رأي واذكر كلامي وما الكلام والأنس والجار لا صلاة والإرفان وسراب والهوب والقرب والأنس والجار Baol Média FM daal mbégte la ci biir Baol.
Baol Média FM. Baol Média FM 88.5. Vous écoutez Baol Média. يسر رسول الله قد في مولدي
mbokk yi may la ñu xajal kenn jëriñ ni ñëpp toog ngir yàlla koo xam ne bés moo leen ni nañ toog ngir yàlla nañ toog nañ génn nañ génn ne leen nañ génn ngeen baal ngeen may ñu toog ngeen ñu génn ci may leen àggal ak leen suuf te toog dañuy ñaan ngeen toog ngir yàlla toog leen mbooloo mi nga ànd ak yar ak teggin mbooloo mi nga ànd ak yar ak teggin mbooloo mi nga ànd suuf suuf bi nga ànd suuf mbooloo mi suuf bi nga ànd suuf mbooloo mi suuf bi nga ànd suuf xëccoo bi nga xëccoo am benn teg toog leen ànd suuf toog leen ànd suuf toog leen ànd suuf xëccoo bi ngeen di xëccoo amul toog leen ànd suuf toog leen ànd suuf xëccoo bi ngeen di xëccoo amul njëriñ xëccoo bi ngeen di xëccoo Baol Média FM
ne tuuti rek yéen ñuy jàng mën ngeen a taxaw ba ñu waxtaan ba noppi tuuti rek sëñ Cheikh dañoo bëgg fu waay mën a nekk nga toog ngir yàlla may leen ko mu jàll may leen fi mu ñëw dañoo bëgg ngir yàlla ñu deltu ginnaaw tuuti xajal kilifa yi du yàgg buñ noppee bis bu nit bëgg a siyaare man nga ñëw siyaare fu waay mën a toog nga toog te déglu na ñëpp toog ngir yàlla nañ toog ngir yàlla nañ toog ñii li jënte ñëpp nañ toog déglu leen fu waay mën a toll na doog déglu teraat amin jàng xatmu bi sadaqallahu al-azim wa laqa rasuluhu nabi mustafa al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa lana min ash-shahidin allahumma arhamna bil qur'an al-karim wanfa'na bil ayati wa dhikril hakim waj'alhu lana hujjatan yawm al-din allahumma anfa'na bima sarrafta fihi min al-ayat wa dhakkirna wa darasna min al-mashaqqat وكفى بتلاوة عن السيئة إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز ما كان في تلاوة من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلت أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سيف اللسان أو خوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمحذر من كل الأذهان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان بنا فضلنا لنا إلنا بالقدرة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال من كريم ونكير من ناكل الجيلان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعطي رقابنا من النيران وأذن كتابنا وأيسر كتابنا وفقد مثالنا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم اللهم اجعل أنيسنا في الجسد وصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة وذللنا في الخيرة ومنقذنا في الجنة وأعوذنا به من الضيق والأهواء وسيد الأعداء يا رحمن يا رحيم اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالسيادة آمالنا وقرن بالعافية قلوبنا وآخلنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا وآلنا واصبر سجال عفوك على ذنوبنا منعم نفسك عيوبنا اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك ظهرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol tableau caabi إلى أرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذريته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
mbokk yi dañoo bëgg nag waaye mën a toog ñu toog diglu te taatan sëriñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke nafaana Allah bi barakaat yi moom la ñuy jox kàddu gi mu waxtaan ak mbooloo mi yeewi ñu bu noppee sëriñ bi ñaan ñu dellu sëriñ bi kàddu kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokk ji ñu fi daje ak bokki taalibe yi fi daje yépp ñu ngi leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Basir bu sëñ Saalih ak turu doom ñi fi bokk di sëñ Xaadim bu sëñ Cheikh Saalih seere kàddu yi tuuti rek ak kàddu cant sant mbooloo mi ñu teew bépp nga xam ne bi lii xew ba léegi kenn àndul ak sa sago dañoo bàyyi seen yitte yépp ñëw fii fekk fi dongee ko sëñ Saliou di soldaar yi sëñ Saliou ñu ànd ak moom bis bii taxawu ko nañ ko war a taxee ba mu jàkk sëñ bii fi dëddoon nag koy ñaanal alxuraan da cee jiitu xasida da cee jiitu ndax moo di dundam mooy jëmm joo xam ni muy jëmm joo xam ni photocopie original la ci jëmmi sëñ Saliou photocopie original wala scanner sax laay wax da koo roy ci wax ci jëf ci maandu ci njub ci liggéeyal yàlla ba wàcc bésu ajjuma bi jàll nga xam ni damay jàpp ni day bañ a jiitu sëñ Saliou waaye ñoo bokk weer bokk bés sësa loolu tuuti bu ñu desoon juróomi fan rek mook sëñ bi ñooy bokk bés ñaan te bu ñu defoon ñaan bi tam juróom-ñetti fan bis booba lay dajal kon léppam sëñ bi la ñu koy ñaanal yàlla taal ci barkeem waaye wane na ko bàyyam ak i maamam dara fi nekk jox bokk jàpp naa ne jëmm la joo xam ne teraangay àddinaam ak teraangay àllaaxiraam dafa lëkkaloo ndax li tax a dugg àjjana muy jaamu yàlla mosu ko wàcc yàgg naa ko wax sun borom ñaar yoomaa yi nit ku ne ñaar yoomaa ko seq muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ak wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa sëñ Sall waxoon ne jëmm ju ne sun borom defal na ñaari biir sa biiru bopp bu mu lay teel waaye biir bàmmeel na lay teel ndax loo fa deful doo ko fekk moo taxoon moom mu jël bu njëkk bi rek muy wa maa xalaqtul jinna nekk de di jaamu yàlla doon jullit biir doon murid saadix la sëñ Tuubaa doon liggéey te sëñ Saliou doon na ko def muy defar nit yar ak jar maam itam mu doon ci sëñ Saliou di ko def wax naa ni sëñ moom ñetti taay rek ñoo koy tëlal muy taalibe yi ak tool yi ak téere yi ko xam ne ca war wala wax ca tool yi la wax newul ci njañ mbaate ak kuur ndoolo kay du ci tus daalay xamal melooy bay faal newul ci njaxas newul ci njañ mbaate ak
waaye mësta génn fenn di wuti lu mu leen dundale loolu nag nekkoon. yéen a ngi déglu Baol Média FM kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM. Xaadim mooy kilifa gi moom itam li ma wax sànq rek laay wax jàngal nañ ko yar lëggéeyal na sëñ Saliou lëggéeyal na Baye nekkoon na daara Baye nekk nañ sëñ Saliou yoon kon nag ku ñaan ñàkk sëñ bi ñaan te jënd na li sëñ Cheikh jënd sëñ Xaadim yàlla na taxawaay bi yàgg sa rek yépp yàlla na yàlla defal gudd fan defal leen wér defal leen mujj defal leen yokk Cheikh Xaadim di ñaan nag liy gëcc ndax noonu dañoo néew bon at yi moom nuy wàññi ko rek di wàññi kon nag maa ngi ñaanal sëñ Mourtala mi seen mag yu jigéen yi saa borom yàggal leen fi dafa leen gudd bon dafa leen fi ñu baax ngeen ñu jub ngeen ñu yaru ngeen ñu maandu ngeen naka seen kilifa bu baax gi di Cheikh Mamadou Bassir itam moom xam naa ko bu baax a baax a baax moom trompeur la boo gis nii da nga jàpp ne xam dara waaye daa xam mën a toog fi ñuy jaar la doomi soxna nekkoon na njurul di bay di def la ñëpp yi def daana am sëñ Sall daana ko daana am machine boo xam ne bu sëñ bés xëyut machine booba kenn du ci jàpp kon fut ci ko liggéey la sëñ blaat jële ko fa yóbbu ko ci sëñ Moussa Ba si mu tarbiye wu fa encore ba mu jëlewaat ko andiwaat ko fii mu delluwaat jur ñu nekkandoo maa ngi moom foofee ba yeen bi diis bi nag wàcc na kaw du dum seen woon du dum bëgg waaye sëñ Moussa Sadio ma nekkoon kilifaam foofu la jànge na fa yóbbu sëñ Sadio yóbboon na ko moo ko sëñ Cheikh mi yëpp ay kilifa la leen defal bëggul woon dara effacé wu ba yàlla teg yan bii ci kawam kon yàlla na fi yàgg lool moo ko rakkal ñu liggéey sëñ Tuubaa yi ko leen yoon wi dañu bu ñaan ñàkk soo jëndee am sëñ Saliou coono bu ne jànkoon jafe-jafe ñee dund wér cëng mas maa wax ne li ma gën a amul lu gën a métti li ma dal nekk si digg bokk ñu jàpp ne mën nga lépp nga mënoo lépp waaye ngorom ak jëmam ak yan bu diis bi dara mës a ñaaw lépp da ko te lu mu la koy def du ko jëfandikoo liggéey sëñ Tuubaa lool liggéey sëñ Tuubaa lool fonk kilifaam lool soo ma sax ànd ak moom gis nga daal damay jaax ndax taalif ga muy joxe man ëw ma ko te ñoom ñoo bokkul ndey ak baay mu màggee ko sax lu manqué ñaari at waaye nam ko defoon noonu rek la ñuy def suñ kilifa sëñ bas mi bis léegi tey wàññi lañ ko jàpp sëñ saay lañ ko jàpp ab sëyitam lañ ko jàpp naka jekk sax man njaboot sëñ saay ñëpp sama sëñ waaye nag tey jii ni moom da ci yàlla ndax kon yoon dengoy tërbi yi ak doom de sëñ Saliou takk leen niw say ak set sëñ Saliou góor ak jigéen du dal kër sëñ Saliou gi nangu ñu yi def leen nangoo ko sëñ Saliou kat lu mu may topp kilifaam balaa neex nga ni moo ëppali sëñ Tuubaa ndax nangu ndigal ak ñi mu nekk ndax daa liggéey ñëpp ñi fi nekkoon ba am seen i gërëm ku fi nekkal sëñ Tuubaa rek gërëm ñu nekkul sëñ Tuubaa sax da lay liggéeyal ba gërëm sëñ Mourtala ñëpp dafa làq seen ngërëm yu bari yooyu nag moom rek ko am ndax dafay mujj kon nag loolu seen bàyyi liggéeyal sëñ Tuubaa sëñ Cheikh moom dana jot wàllam te mu nekk leen na ñëpp ndax teraanga yi àddinaam ak àllaaxam day lëkkaloo yéen ñee fi desam yoon woowu mu jaaroon di ngeen jaar daal di ko wàcc ba fekk sëñ ba tam yeex lool taalibe jógee nag teew bis bi ñi nga lay sant ñi nga lay gërëm lii la jullit morom ja lii la mbokk morom ja li ngeen def jullit piir ngeen ko defal taalibe piir ngeen ko defal muy sëñ Cheikh kon yàlla nu yàlla tas ci barkeem
bi may ñëw maa ngi ànd ak sëñ Bass Abdou Khadir mii sëñ Bass boole ma ak ñaar rakk yu baax yi muy sëñ Mourtala ak sëñ Jili te kenn ku ci teewoon rek ak seen sët yu baax yi ñoom sëñ Laat ak sëñ Xalil ñoom ñëpp ñu ngi teew te kenn ku ci teewoon rek mu doy kon yéen ñi nga xam ne yéen a mujj ci sëriñ bi ñu ñoom sëñ Bass mi ndax yoon moom ku mujj rek mooy doon sa kilifa noonu la yoon wi doxee kon na ngeen ñaanal sëñ Bass yaa fi mujj yaay kilifa jotaay yi fi ndol donte maa fi doon kilifa cat waaye yaa fi kilifa yi na nga ñaan dogu njabootu sëñ Cheikh Saliou gii ak njabootu sëñ Saliou gii luñ songu daanu ku leen songu daanu yàlla defal leen itam dama defal leen seen waajur wa te defal ko sëñ Cheikh muy defal ko sëñ Moussa mi fi jóge muy necc li sëñ Tuubaa bëgg rek muy sab tool nga ci xëy di ci gont wax naa ko sànq fii sëñ bi sëñ Tuubaa danoo defal li ñuy defal ay buur te defuñu ay buur moo tax kër gi añi daan naaj ngir bañ a niroog buur bañ a def jëfin buur sëñ Moussa Sali mënul daan def añi bañ a niroog bañ a guddee añ gi te départ am fi nga defee da koo ñàkk sëñ Saliou añ bi daana naaj xaalis ne fi du ko nangoo laal boo ko nee jëlti boo yoree delloowaat ko muy xalaatuma ko ndax taali bi dañuy am yéene ba bu ñu jox at yi dañuy tifli ci xaalis ba soo delloo xaalis bi itam tifle ba doo ko bañ a delloo te xaalis ba we lu muy liggéey sëñ Tuubaa rek la kon nag ay magi jëmm ngeen yéen ñëpp fekke ngeen seen waajur xam ngeen li mu bëggoon waa ko sëñ Cheikh ñi sëñ Cheikh jàngal na leen jàngal xam nga li seen baay bëggoon yàlla buñ ko wàcc ba kere ñu koy fekk ñu ngi sant nag yoon jàng alxuraan ñëpp dégg naa ci soo ba léegi ñu ngi jàng alxuraan ak ñu doon def ay bend ngir bis bi jag lépp lu ngeen ci def muy aw fepp wala aw xaraf wu ngeen jàng yàlla na ko saabon def ay njëggal ak yërmande mu ñeel sëñ Seex ak julli jëm fi fekk yépp ak ña ko fay fekk waaw ci laa nekk na dongay tër bi booba léegi maa ngi wax ak sëñ Abdou Ndiaye mi moom ma xamal njàng mi sàkkoonte ma ñëw fii waaye ci kaw ndigal bi ñu ko sëñ Bass digalee ñu def ko man ci dongay tër bi laa bokk comme ñoom fañ jaar laa jaar donc fañ jaar laa jaar ndax fii Baol Média FM daal mbégte la ci biir Baol. soo jëndee da ngay am te sëñ Sall daan na wax ni moom sëñ Souhaïbou sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdoulaye Jaxat bi sëñ bi nekkee njaareem dañ daan bay sëñ Abdou Lahad daan jiitu di bay mook sëñ Abdoulaye Jaxate mook sëñ Souhaïbou bu ñuy buub di lekk lu naqari te booba sëñ bi njaareem yaakaar naa moo ko digle woon yoon wi yoonu liggéey la donc yi fi nekkoon di liggéey sëñ Touba te sëñ Saliou ku ne xam ne sëñ Touba daan tërbiya lay tërbiya day dem fa àll bu mu beru def fa jàkka def fa daari alxuraan def fa ñuy jàng xasida def fa ñuy liggéey moo tax soo fa nekkee ba jóge fa da nga mën a nekk imam da nga mën a nekk chef d'entreprise ndax da ngay da nga xam coon kon donc ay tërbiya yéen ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm di ñaan ngeen gën a booloo àndoon benn nekk ci gannaaw sëñ Bassirou ngeen liggéeyal sëñ Saliou te lépp lu ngeen ko liggéeyal sëñ bi dana ko gis yàlla leen ko fay fekk nag damay bëgg su accès yàlla boobu yem ci seen yéen képp seen njaboot ga nekk barsax yàlla na ca pay ga àgg seen njaboot gi nekk ci seen yéen ndigg yàlla na te ñëwaguñ yàlla na ca pay ga àgg njaboot gi ne ci kaw suuf tam yàlla na ca pay ga àgg ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahiim sëriñ bi neen asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. nee na mi ngi jéggalu kilifaam gu baax gi di sëriñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad Mbàkke di suñu di kilifaam bu xasee ba wax kon
waratut a wax ci ginnaawam waaye nag nee na kàddu yi muy yëkkati kàddu yu seere rek lay doon. sëñ Amsatu sëñ Basiru nee na mi ngi lay siyaare bu baax te di la sant bu baax tamit te di la gërëm ci sa taxawaay ci yoon wi sag bëgg sëriñ Touba ak sag doyloo sëriñ Touba ak ñor gi la yoon wi ñor nee na kon yàlla na nga yàgg a taxawe lii nee na sëñ Muntaxa Mbàkke li muy faral di wax daf sëñ Muntaxa danaan taxawaay mënta ñàkk waaye nag moo jafe kon nee na mi ngi tàmbali nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér bi mu àggale naal yi nga xamante ne nii sumb na ko ci barkeb Sëriñ Touba ndax nee na xew-xew bii bi mu amee bett na ko lool ndax sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad ba fa sëriñ Basiiru demee ànd ak sëriñ Xaadim daree na yebalaat ci sëriñ Muntaxa ne leen moom mooy kilifa ak yoon wi bañ demee sëriñ Muntaxa wax leen li ñu war a def Baol Média FM delloowaat ko lépp nag na ma ko defee woon rek ci mbirum sëriñ Moustapha moom sëñ Saaliw ndax sëñ Muntaxa booba ba ko sëriñ Cheikh jotee téléphone ndax sëñ Muntaxa nee na sëñ Cheikh amoon na ngantal ñëw ba mu ko jotee téléphone dane ko sëñ Muntaxa dane ko man de mbirum sëñ Moustapha dafa ma bett lool xam naa la ma dalan ci sama digganteeg sëñ Abdul Hakim yow moomu tamit moo la dal sa diggante ak moom ndax sëñ Abdul Hakim dama jàppoon ne moo may mujj ginnaaw far suñu borom dig akub dogalam yow tamit xam naa ne loolu moo la dal ci sëñ Moustapha kon loolu nee na mi ngi nuyu bu baax sëriñ Basiiru mi nga xamante ne ni tey moo fi jëmmi sëriñ Saaliw te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax moom nee na ku ko gis rek sa xel dem ci sëriñ Saaliw bàyyiwul ci moom dara nii ko sëriñ Amsatu waxee tamit sëriñ Basiiru dafa toppan ay kilifaam lool ni sëriñ Saaliw meloon ci waa kër sëriñ Tuubaa yi noonu nii rek la toppe woon sëriñ Seex noonu la toppe woon tamit sëriñ Moustapha musta bëgg musta am ak bëgg wala mu am ak bañ ndax nee na moom mii fekke na seeni jataay ba tàyyi nee na wa ma huwa salabul ixtiyaar ji moom li husni sannihi bila inkaari rek nee na moom mii loolu gisoon na ko ci moom nee na kon ñi ngi koy ñaanal yan bii nga xam ne waa juróom moo ko liggéeyal ndax nii ko sëriñ Amsatu waxe sëriñ Saaliw dafa liggéeyal doomi sëriñ Touba yépp ba laq seen ngërëm ba noppi nag mujjee mbirum sëriñ Touba nee na léegi rek la koy nettali ci biir sëñ Fallilu Mbàkke waxat na ko neewoon na ko yaay mujje mbirum sëriñ bi nee na kon looleen nag mooy li feeñ ci moom nee na nag mi ngi nuyu sëriñ Jiili ak sëriñ Murtala sëriñ Abdul Xaadir nee na ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko sant bu baax te di ko gërëm di siyaare Cheikh Muhammadul Murtada moom it mi ngi koy sant bu baax te di ko gërëm ndax ñoom ñaar ñëpp wenn melokaan rek lañu mel ñoom njabootuk sëñ Saaliw gépp sax noonu rek lañu mel am nañ tawféex yi kenn koo xamante ne nii dina ki def lu ñu lay xeebe amut képp ku leen gis tamit fa nga leen war a fekk rek nga leen di fekk ca la ñu war a nekk képp tamit ca la ñuy nekk
kon nag nee na lu baax ku ci nekk ñépp nga ci nekkal kon nag yoon wa nga xamante ni seen waajur sëñ Saliou Mbacke ca la nekkoon koo ca gis rek day mel ni sëriñ bi nga gis nee na at mii nag metti na lool ndax ñun ci ñàkk ci yoon wi dafa Baol bëri Média FM 88.5 nee na démb ci bi muy waxtaan wax na ko rawatina nag ci biir kër gii di kër sëñ Saliou Mbacke ndax nee na mi ngi tàmbalee ci soxna Waalo Mbacke nga xam ne kenn ku ne xamal na taxawaayam jigéen la waaye nag taxawaayu góor la yoroon tamit cërub góor mu jógee fi diir bu gàtt rek sëñ Moustapha moom sëriñ Saliou bàyyi ko fi mi ngi koy fàttali sëñ Amsatu léegi nee na sëriñ Moustapha keroog bi muy tàggoo ak moom ca mbaar ma ca buntu kër soxna Waalo Mbacke nee na booba moom ak sëñ Moustapha sëñ Abdul Xaadir ñoo fa nekk muy tooñ sëñ Moustapha ne ko dama lay téye ba julli gi weesu ba mu noppee ne ko kon naa la ñaanal nga dem daan ne ko nag kon yow sëñ Basiiru yow mën nga fee toog ba tàkkusaan bu tàkkusaanee nga yeewi gan ñi nee na keroog sëriñ Amsatu mi moom Cheikh Abdoul Ahad moom moo ñëw yeewi gan ñi nii nga xamante ne nii noonu la ko defe tey at taarixu yóbbu nafsoo nee na mi ngi siyaara tamit njabootuk sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou te tey jii ki nekk ci bopp di ab xalifaam di sëriñ Xaadim mi ngi koy ñaanal moom tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb sëriñ Touba ndax way juróom day na sëñ Saliou meloon rek ba mu fi bàyyi ko dafa mel ni àdduna dafa tukki ndax yi daje woon ci sëriñ Saliou bari na bari goo xam ne kenn mënta na xalaat ne liggéey bi dina agsi fii tey waaye sëriñ Cheikh téye ko ci ngor ak fulla ak wu fit ak bëgg sëñ Touba te boolewu ci dara nee na ndax sëriñ Cheikh lim jëf daanaka jërtu dellu siwaat ndax waxal na ko démb waaye àdduna sépp xam nañ ko jëfal na lislaam loo xam ne fa muy fekk sëriñ Touba wóor na ko moom ne sëñ Cheikh xolam sedd na wa wajadu ma xamiloo xaadiran wala yaslimu rabbuka ahadan nee na wóor na ko ne bokk na ke ñooña amul ci moom sikk sak-sak li ko gën a yéem ci moom sëñ Cheikh Saliou li ko gën a yéem ci moom wóor na ko ne sëñ Cheikh moom am na yaqiin ci mbiram ndax moom mii nee na takk na lu mat ñeenti at booba sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou mi ngi fi waaye xam na ne sëñ Cheikh ba mu génnee xelam ci àdduna lu mu gàtt gàtt bu mutul juróomi atit ñeenti at yi moom wóor na ko ne mat na ko na xam ne na moom mii li mu koy jege-jege lenn luy nuru waxtaan lu jëm ci waxtaanu àdduna lu muy wax ak yow daanaka rek da ngay yaakaar ne day tàggoo ak yow daanaka mujj gi sax moom mii mënatu faa dem mën na ne at mi yépp benn yoon la ko ci gis mooy keroog ba ko fa Cheikh Mouhamadoul Mountakha yónnee ca koor ga ba mu fa demee yàlla def na sax jotuñoo wéet ndax xam na ñeewantu gopp bi mu ko wanee liggéeyu jumaa ji ba noppi mu yéemu ci lool ñaanal sëñ Muntaxa
daat ne ma xanaa bi nga déggee ne ren jii dem naa Poroxaan de jaaxle nga. ma ne ko Mbàkke jaaxle naa ci lool waaye nag bég naa ci lool ndax dafa dalal samam xel. nee na booba njabootu Serigne Cheikh gépp ñi ngi toog. booba sax keroog ko wéetul ak moom. nee na sëñ Bas mii ne ko moo ne day lu kéemaane daf cee am. ndax moom mii bi mu demee Poroxaan bay dëpp bi muy tolloo kër sëñ Cheikh Mbacke ca Poroxaan ñim nekkal ci biir oto moom mii mi ngi naan leen li tax àddina man de bëggatuma ki dara booy xool da ngay xool kër sëriñ Cheikh gi nii mu mel nga xam ne dëkk bépp génn kër dàq ko fi te lu jege ñetti at jëm ñeenti at a ngi nii yoo xam ne ñëwu fi te mën naa am mën na fee yéex a ñëwaat. nee na ba mu daaneelee xam nga lan la ko sëriñ Cheikh tegal dane ko mbaa xam nga ne lépp rek foofu lay mujj. daat ne ko nañ la yóbbu ci biir. nee na yaakaar na ne sëñ aboom sëñ Cheikh Saliou mii moom la wax ne ko yóbbu ko ci biir ba mu dog ndax booba dafa wooroon. nee na bi mu dogee mu ne sëñ abo bu ma sañoon kat sëñ bi dimbali ma ndax damaa dese ay yitte te tegu xeer wi dafa jege. ginnaaw bi Cheikh Mahamadul Fadal moom sëriñ Cheikh Saliou ñëw ne ko sëriñ bi kat nee na loolu sëriñ Saliou daana ko def lu bari dafa mel ni daf sëñ Cheikh dara néeg a tàggoo ak moom. mu ne ko sëñ Madou Fadal ne ko sëñ bi ko nee na comme kër gi sa kër la kon am nga ndigalal boo noppee rek man ngaa yeeweeku waaye bu ñu waree nag na nga indi bagage yi fekk na njëkkoon na ko koo wax. nee na damaa egsi rek mu ne ma mbaa indaale nga say bagage mu ne ma kon nag bu ñu waree na nga ñëw indaale say bagage yi bu ko defee nga am fi ñetti fan. nee na yoon woowee mooy seen gise bu mujj. nee na kon xam na ne sëñ Cheikh moom mbiram bettu ko. nee na loolu moom wóor na ko. nee na Cheikh Mouhamadou Mountakha nag li mu seere ci moom ndax nee na lu kéemaane da cee am ndax nee na àjjuma ji weesu dafa jóge ci jumaa ji sëñ Mountakha woo ko. nee na mu ne fa 2 heures ba 4 heures li yàllay def keroog sëñ Mountakha tudd na sëriñ Cheikh ci ak pastéefam. nee na dafaa génne rek ndeka booba sax xew-xew bi am na te moom yégu ko mu dem këram fekk am fu mu demaatoon biñ sëlmalee timis mu ñëw fi mu egsee ci mbaar mi nit ñi tàmbali di ko nuyu ndekete booba ñu ngi koy woo téléphone mënuñ koo jot. nee na abo mii moo ne ko Cheikh Mahamadou Mountakha moo la soxla. nee na booba ñi ngi noddugee nee na sëñ Mountakha bi mu ko jotee ci téléphone am sëñ bi nuyu ko waaye nee na kàddug sëñ bi daa diis ba moom sax mu xaw a tiit laata muy wax ak moom ndax nee na booba mook sëñ bi ñi ngi tàggoo te sëñ baa ngi sawar lool. sëñ bi wax ko ne ko nee na sëñ Mountakha ne ko xanaa déggoo dara. nee na sëñ Bas nee na ma ne ko déedéet dégguma dara de. nee na mu ne ko yàlla de moo dikk akub dogalam. daan ne ko muy mbirum sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou. ne ko léegi la fi sëriñ Basiru jógee ak sëñ Xaadim wax ne na suñu boroom jëfandikoo na ci moom coobareem. daan ne ko man nag yërëm naa la ci lool ndax xam naa sa diggante ak moom. nee na booba léegi tey jii dong la ko sëñ Mountakha door a woowaat téléphone jot ko bi mu nekkee ci baas bi ngir xam diis gi nga xamante ne nii diis na ko ci moom. waaye nee na li ci am solo sëriñ Touba moom noppi na ci lépp te
sëriñ Saaliwu liggéeyal na sëriñ Tuubaa loo xam ne ba àddina di tukki mbiram day gën a yokku day gën a jolli te day gën a barkeel ndax nee na loolu da koo jëf ci lu wóor nee na moo tax kon li mu wax léegi rek li wàcc ci kër gi xam na ne lu metti la ndax sëriñ Moustapha moom sëriñ Saaliw ku ko xaman taxawaayam ba nga ni kenn yéesegu ko ñépp ñuusuñ ko mi ngi taq ci seen xol ndax xaman ni mu meloon ci yoon wi ak lim doon jariñ ci yoon wi ndax nee na foo ko mas a gis rek da ngay dund sëriñ Touba ki sëñ Moustapha lii ñëw dolli ko wàcc nee na sëñ Cheikh nag moom lim gën a seetlu ci moom ba fi sëñ Moustapha jógee rek la seetlu ne sëñ Cheikh moom bëggatul dara nee na loolu moom seetlu na ko ci sëriñ Cheikh te nee na ñi nga xam tamit seetlu nañ loolu ci moom nee na kon nag ñi ngi leen di ñaanal bu baax nee na sëñ Xaadim nag ci lay tëje waxam nee na keroog ba fi sëriñ Saaliwu Mbakke bàyyi ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii tey ba mu ko taxawoo ba noppi fii ci biir kër gi nee na yaakaar ne loolu mi ngi ci band yi ba nga ni sax ndax nee na booba président Abdoulaye Wade mi ngi toog ci wet gi sëriñ Muntaxa wax ne ba mettit loo demuk sëriñ bi ba noppi daan ne waaye nag sëriñ Cheikh moom suñum xel dal na ci moom nee na loolee rek nag loolu la ñuy wax ci sëñ Xaadim mii nee na wóor na leen ne lépp lu way juróom doon def dara du ci wàññeeku ndax yar na ko ci tàggat na ko ci toqin na ko ci te pasteef bi mi ngi ci moom rakam yi ci des yépp tamit noonu la leen sëñ Seex toqantele nee na kon amuñ ci ak tiit amuñ ci ak jaaxle wóor nañu ne lépp day gën a baax waaye nag ñépp nañ xam ne yan bu diis lañu yor ndax sëñ Seex kat bi fi sëriñ bi di bàyyi ko booba sëñ Seex daaray boppam ëppan na junniy nit loolu nag yaakaar naa ci yoonu murit Cheikh Mouhamadul Moustapha moom lañu wax ne moo ko mas a am wala lu ko jege ak sëñ Saaliw ñoo ko mas a am junniy nit ci seen daara junniy dongay laxasaay seen biir daara nee na mën naa am nag lu mu xamut waaye ci li ñu xam Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëñ Saaliw ci loolu lañ xaman ci ñoom nee na ba nii nag mu fi bàyyi ko jege na juróomi junniy nit kon yokk na ko lool ak lim fi defar lépp te wàcce leen te ñépp moo yor seenu dund yor seen koddaay moo leen di faj sëriñ daara bu ci am ngénte moo lay ngénteel ku ci am soxna moo la koy defal nee na kon loolu yan la bu diis te li ki yéeme lépp da ko sell rek def ko ixlaas bëggutoon sax ku ko xam daaw ko waxtaane sax li mu yanu moom mii da ko ci daan yërëm nee na président Macky Sall mas na fay ñëw 2016 nee na booba moom mii mi ngi toog Poroxaan nee na président di Macky Sall di waxtaan ak sëñ Cheikh di waxtaane ci mbirum daara ji bay waxtaan ak moom daara ji li ñuy jëfandikoo ci café nee na sëñ Cheikh ne ko lii nga wax day président Macky Sall ne ko lii nga wax day état sax attanu ko te nee na sëñ Cheikh kenn mus a gis fenn ab leetaram te alal joo xamante ne day jóge ci nguur tamit Baol Média FM nee na démb rek ba fi meetar ma dikkee ñëwee mi ngi koy nettali mu di ko fàttali
bis président Abdoulaye Wade yónnee ne day jaale si Serigne Moustapha moom Serigne Saliou Mbacké boole ca 25 millions nee na sëñ Bass nee na ma ne ko xaalis bi moom téye ko nee na booba moom Ndey Saaxo ñoo àndoon nee na ñoom ñaar ñëpp a ngi dund kon loolu mbir mu neex a leeral la nee na ma ne ko xaalis bi moom téye ko ndax sëñ Cheikh du ko jël comme nag nee na dafay bëgg a ñëw dinaa fa dem waxtaan ci ak moom nee na keroog ba mu fa demee kilifa yu bari la fa fekk nee na sëriñ Maam Moor moom sëñ Mourtala ma nga fa sëriñ Seexum sëriñ Abdul Xaadir ma nga fa sëñ Moustapha am sëñ Abdul Xaadir ma nga fa ak yeneen kilifa yu bari booba kër ga dafa fees dell waxtu guddi la woon nee na mu wax sëñ Seex ne ko dama laa soxla nee na sëriñ Seex woo ko saal ba ca biir sëñ Moustapha woo ko saal ba ca biir nee na mu laaj ko lu mu dooran nee na ma ne ko Abdoulaye Wade moo waxan ne dafa bëgg a ñëw bu jógee ci Alaaji Baara dafa bëgg a jaar ci yow bu jógee ci sëñ Seex jaar ci yow nee na mu ne tekk ba ci yàgg mu ne ma nee ko njaal mi moom matu ko nee na ndax ñaar rek moo mën a am muy ñëw ngir sëñ Touba wala muy ñëw ngir sëriñ Saaliw nee ko bu fekkee sëriñ Touba ko tax a jóg bu demee gi sëñ Alaaji Baara mel na ne gis na ñëpp bu fekkee ne dafa ñëw ngir sëñ Saaliw bu yemee ki sëñ Seexum sëñ Saaliw mel na ne gis na ñëpp bu fekkente ne daa ñëw nag ngir bëgg a tas ci yoonu murit man yoonu murit moom kenn di ko tas di jaar ci man lii moom nee na moom moo ko dund nee na sëñ Seex mii itam 2011 Ablaye Wade dafa ñëwoon di ko garasi ca daaraam ja nekk ja tudd bustaan bañ ne suba la mu yónni maître Madické Niang 200 millions waxtu guddi xam naa ay 11 heures ci guddi booba daanaka xaw nañoo tëdd ngir bëggoon suturaal ko nee ko bëgguma koo indi waaye dama ko bëgg a jiital ndax sama addiya la sëñ Seex ne ko sant naa ko gërëm naa ko waaye nag nee ko 200 millions yooyu na ko delloo ci tey réew mi nee na maître Madické Niang forcé sëñ bi sëñ Seex mujj ne ko da ngay sonal sa bopp rek waaye xaalis bi na nga ko delloo ndax nee nga président daf may gane si li ma war a def ci ngan gi lépp def naa ko bu fekkee ne xaalis bii may jox nag bu ma ko jëlee day mel ni kon day dem ci ab restaurant di jëndi nee na moo tax sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Saliou musta lekk alali nguur nee na nag ku mën a teqantal la xaalis bay jëm ci jumaa yi ak yay jëm ci daara ji ak yay jëm ci yeneen yi muy dimbalee nit ñi na ko sëriñ Saliou daan defe rek nee na jataay beeka laajut waaye yooyu xam na ki lu bari ndax lim xam ci moom dafa bari waaye nag nee na ñi ngi koy ñaanal bu baax sant nañ ko bu baax te ñi ngi koy ñaanal bu baax te nee na wóor na leen ne làq na ngërëmal sëriñ Touba ndax mboolem doomi sëriñ Touba yim jamonoonteel ñoom ñëpp làq na seeni ngërëm nee na ko nag loolu doy na sëkk rawatina nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na moom seen diggante dafa xóotoon lool nee na néew nga toog ak sëñ Cheikh fukki minute ak juróom te waxu la dara ci sëñ Abdoul Ahad bëri na lool lu mu xam ngi sëñ Abdoul Ahad moom mii bëri na lu mu xam ngi sëñ Abdoul Ahad ci sëñ Cheikh la ko xamee
nee na ñoom ñëpp nag laq na seen i ngërëm nee na comme waxat na ko démb te jataay bi day bëgg a yàgg nee na xanaa li muy def rek mooy di soññi dongay tarbiya yi nee na nañ xam ne kat sëriñ Saaliw daana wax ci mujj gi ne sëriñ Tuubaa day lim mujj a digle mooy dee leen jàngal ndaw ñi di leen yar te di leen toqi ci liggéey nee na ñett yooyu muy wax nag bu ci benn mënta ñàkk na yar bi nee na kon yéen dongay tarbiya yi lii ngeen di def lim ci bëgg a nett li yéen a ko gën a xam ndax moom nee na ki sëriñ bi la ko déggee nee na sëñ Saaliyu ba mu mettee lool muy door a tàmbali liggéey bi ba mu ne damaa jàpp ne lii sëñ bi daf ma cee liggéey loowut dama cee liggéey loowut ba mu ubbi gaal ga nee na xam na ne ku mel ni sëñ Xalil moo koy gën a mën a leeral lool mbindum sëñ Tuubaa moom ndajal nee na kon tarbiya moom yëfi yoon wi yépp la waaye sëñ Saaliw moom da cee am xaas nee na kon loolu nañ xam ne loolu nag mooy li fi des ci yoon wi loolu tamit mooy li nga xam ne moo téye yoon wi bu doon ak nguur la nee na dañuy wax ne dongay tarbiya yi ñooy militaires yi ñooy gendarme yi samihna wa atahna nee na kon nag loolu ñëpp a koy def yoon wépp a koy def waaye nag daa mel ni yéen waa Kër Sëñ Saaliw loolu seenub cër la kon nag mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba di ñaan ci barkeb sëñ Saaliw di ñaan ci barkeb sëñ Cheikh moom sëñ Saaliw mii fi bàyyi ko ndax sëñ Cheikh moom amutoon jenn yitte judul loolu kon liggéey boobu mu sumban te jële woon ko ci sëriñ Saaliw fii liggéey bi toll yàlla na dem ba weesu ko lu bëree bare ba yéene yim ci amoon ndax lam yéene woon kat nee na moom mii mën na koo wax tey sëñ Cheikh Saaliw daf ne woon dafa bëgg daaraam yépp fu ci ne mu investir fa loo xam ne dana mën a yor donga ya fa nekk yépp ndax xam ngeen ne yan bi diis na lool loo xamante ni dépassé donga yi rek dina ëpp daanaka téeméeri million par weer loolu xam ngeen ne nit attanu ko kon nag képp koo xamante ni da ngay def lu baax wala nga yéenee jëf-jëf ju baax na ngeen xam ne liggéey boobu ku ci def sa alal wala sab dërëm wala sab taxawaay na nga xam ne loolu moom sànkoo ko lebal nga suñu borom loo xam ne bu la ko fayee nee na la sëñ Moodu bu sa jeeg moom sëriñ Fadilu Mbàkke daan wax naan su ma xamoon ne lii la ma sëriñ Fadilu Mbàkke di fayee kon lu ma ko jëfal rek dinaa ko xeeb nee na kon taalibe yépp nag nañ maase ñi aju ci kër sëriñ Saaliw gépp ak ñi nga xamante ni ay soppay sëriñ Saaliw lañu ndax sëriñ Saaliw murit yépp a ko bëgg jullit yépp a ko bëgg yàllaa ko defal loolu tawfeex xam la kon nag nee na nañ ñépp gën a jàpp ki liggéey boobu lu ci waaye doon def rek na nga xam ne sëriñ Touba nga koy defal sëriñ Saaliw nga koy defal sëriñ Seexum sëriñ Saaliw nga koy defal sëriñ bi nee na kon mi ngi jeexale foofu ay kàddoom nee na mi ngi wax sëriñ Amsadu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad ne ko na ñaan bu baax te ñaanal rakam yi toog ak magam ji ci biir kër gi te nekkee fi jataayub sëriñ Saaliw ak sëriñ Xaadim mii nga xam ne moo fi nekkee jataayub sëriñ Seexum sëriñ Saaliw ak rakam yépp suñu borom faj seeni aajo
nee na moom nag sañ ta ñaan du ko xëccoo ak yow tamit mukk nee ko nee na daal nga dimbali ko ngir sëñ Tuubaa bañ cee teg benn baat rek ñaanal leen te ñaanal mbooloo mi ndax nee na yow lax nga ngërëmal Cheikh Abdou Lahad lax nga ngërëmal sëñ Saliou Mbacké te sa kilifa yépp tamit ku ci ne liggéeyal nga ko ba lax ngërëmam kon loo dogu rek sëriñ Tuubaa dina la ci fekk si jërëjëf sëñ bi ñuy sàkku ci mbooloo mi ñu àgg suuf toog ñu ngi sàkku ci mbooloo mi ñu àgg suuf toog suñu sang su baax si ñaanal leen ñu yàgg fi te may leen yoon woo xamante ne dinañ jóg ba àgg ci biir kër ga te du am benn raj-raj loo ñu ngi ñaan mbooloo mi kenn ku ci nekk jàpp ci liggéey boobu ñu yaatal leen ubbil leen yoon wi ni mbooloo mi toll kenn ku ci ne def ko sab liggéey ñu maye yoon ba sëriñ bi àgg ba dellu ci kër gi ñu maye yoon ñu maye yoon nan maye yoon nan maye yoon waaw sëriñ bi